ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. kii ñu ngi bàkk yàlla subhanahu wa ta'ala ci sant ko ci xéewal yi nga xamante ni luñ ci man di jot ci moom la bàyyi ko wa ma bikum min ni'matin fa min allah lépp luy xéewal ak luñ ci man di xéewalu jógewul ci kenn ku dul ci yàlla. kon buur bi tabaraka wa taala ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ko seddeel ni ko amuñu benn buur bu nuy jaamu siwaahu benn buur buñ gëm di ko jaamu amul ku dul moom. ashhadu annahu rabbun la rabba siwaahu amul benn buur bu dul moom la rabba siwaahu ñu ngi koy seddeel di ko dëggal amuñu ku nuy jaamu ñun di ko toroxlul di ko yaakaar ci dara ku dul moom jalla jalaaluhu wa adda kamala ñaanuñu yàlla war ko mukk di dem di jaamu keneen baa di yaakaar keneen ku dul moom. kon ñam doon laaj yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim yàlla bum ñu dal. mbokk yi ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak sëlmal ci moom yonent boobee nga xamante ni moom la yàlla waxoon ni maa leen bind yéen doomi aadama ci suuf laa leen génnee bind leen ci suuf laa leen di delloo ji ci suuf lan leen di delloo waaye ci suuf lan leen di génnee. kon ñett yëpp dan la koo defal benn bi dan laa bind ci suuf bindew ci sa bopp beneen bi dan lay delloo ci suuf doo ci delloo sa bopp ñetteel bi dañ lay génne ci suuf doo ci génne sa bopp muy xalaqnaakum nu'idukum nuxrijukum ñett yëpp doo ci defal sa bopp benn yëpp dañ la koy defal mooy jóge ci suuf delluwaat ci ron suuf tëddi génnaat ci suuf ñu àtte la yàlla na àtte ba nekk luy ànd ak ngërëm. ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi waxoon ni ku fekkee sab rob muy sukuraat ni ngeen ko tuddal baatu seede yi ci wetam. kon mbokk yi nan bàyyiwaat xel kon loolee kon bind bi ni nafaraat tey mu ngi jëm ci bind bu am solo mooy ku fekke kuy sukuraat ana lan moo la ca war ndaka la ñuy waajale kuy sukuraat ndaka la ñuy waajale kuy sukuraat mukallaf bu ne war naa fas yéene xam ni ñuy waajalee sukuraat kuy sukuraat ndaka lan koy waajale ak lan lan ko war a defal ñun ñi teew ci wetam. mbokk yi lii ab wartiif la boo xam ne mukallaf bu ne la war warul kii warul kaa kenn ku ne sa waajur mën naa toog ci sa wet di waaj di dem sa doom mën naa nekk ci sa wet di waaj di dem say soxna mën na nekk ci sa wet di waaj di dem. kon ndaka la ñuy waajale ndaka la ñuy jëflanteeg kuy waaj ku nekk ci barsàq di waaj di dem. bi ci jiitu warees nañoo watta soril foofee ca barab bi mu nekk di waaj lépp lu malaayika sib lu malaayika di bañ ndax malaayika bu ñëwee ci barab bi bëgg indi yërmande yàlla pour wayefal sukuraat gi fekk fa lu muy bañ moom du mën a dugg loolu mën naa xam. malaayika bu ñëwee ci barab bi fekk kii sukuraat mu bëgg a wayefal sukuraat gi ak jàppale ko ba seytaane du ko ëpp doole di ko xañ ak gëm bu fa fekkee lu mu bañ lu mu ragal du fa dugg. bokk na ci li malaaka yi tey dugg cim néeg kuy sukuraat ne ay poupée muy doomi tubaab ay poupée wala ay nunus ay poupée ak i nunus bu nekkee ci néeg bi kii sukuraat di ne malaaka bi ko woon a xeexloo ak seytaane war a saxal ci moom làmminam mu ànd ak ngëm dem bu ñëwee fekk ko fa du mën a dugg. lu mat di bàyyi xel la muy ay poupée ak i nunus. bokk na ca bu ñëwee fekk fa ay istati mooy ay nit yu nu yatt ci bant boo leen taxawalee ñu ànd ak tànk ki loxo seen cër yépp mat te boo leen taxawalee ñu bàyyi ker ci sa ginnaaw kooku la ñuy wax istati. kooku bu malaaka bi ñëwee fekk fa lu mel noonu muy tamasil du dugg day xaar ba keroog kay loola di fa jóge mu doog a dugg wala ba ruug a wàcc te du am accès ci ruug yi. mbokk yi waxuma malaaka bi jël si faatu nag malaaka bi lay war a xeexle ak seytaane laa wax. malakul mawti bi jël si ruu moom dara du ko tee dugg jël si ruu gi waaye malaaka bin la booleeloon mu nekk mu wakkilun alayka kin délégué ci yow pour mu jàppale la xeexle la ak seytaane ba nga yóbbaale gëm yàlla gu wér malaaka boobu laa wax bu fa fekkee poupée du dugg bu fa fekkee ay istati du dugg mooy lu nu yatt muy nit ay te ñuy liggéey ci aar di ko def mooy nit yin yatt ci bant taxawal leen
wala rab yin yett ci bant taxawal leen muy nit muy rab boo ko taxawalee mu mën a am ker bu fa ñëwee moom du mën a dugg. bokk na ci kër gu am xaj, kër gi bu fa ay xaj nekkee te xaj yi bokkul ci xaj yi sariya digle ku ko yar, bu fa ñëwee moom malaayika xaj ba moo koy tee mën a dugg. loolu tamit ñu ciy bàyyi xel kon ni ko borom xam-xam yi jàngalee. kon ñett yi dana tee malaayika mën a agsi ci néegu ki sukuraat di ne, mooy ay doomu tubaab ñu naan ko ay nunus, ay istati li ni yett waa aar yi di ko yett tam nekk ay bant, waxuma dessin waxuma photo, waaye lu ñuy yett ci bant di ko teg muy am jëmma ker. waaye alkilaab ay xaj wala ab xaj bokk na ci li ñu war ci képp kuy waaj di jëm barsàq tan fekke ko na ñuy wax baatu seede yi ci wetam, di tudd turu yàlla ci wetam ndax mu dégg ko man koo wax. buñ ko wax ni ko waxal laa ilaha illallah, waaye na ñuy wax rek muy dégg, na ñuy wax muy dégg, buñ dee wax muy dégg, bu yàggee mu toppandooyu. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni woon dee leen sa way faatu seen baatu seede yi. bokk na ci leen war a defal kuy waaj nan ko yëkkati teg ko fu laab, mooy teg ko fu kawe fu laab, foo xamee ni fu laab la fa lalu tamit nekk lu laab, ndax ñi koy jël si ak li ñuy jël si daa laab. mbokk yi waaye warees naa wattandiku ci néegu kuy sukuraat ne ku amee janaaba te sangu woo war ngaa sori néeg bi, ndax malaayika bi bu ñëwee fekk fa ku amee janaaba, malaaka yërmaane du mën a dugg moom tamit, ndax janaaba ki ko taq te julliwut du jegeenteeg malaayika, sangoogut du jegeenteeg malaayika. naka noonu warees nañoo sorile kuy waaj jigéen gu amee ngànt, ñu naan ko mbërëg. jigéen gu amee ngànt te deret ji nekk ci moom war naa sori lool ki toll ci wàccaay, ak jigéen gu am deretu wasin te deretu wasin te setagut. ñii li nu àndal mooy tax malaaka bi waroon a xettali jëmm ji du mën a dugg ci barab bi, te lun war di xam la, war koy jàng. mbokk jullit yi bokk na leen war a defal kuy waaj, ki nga xamante ni day waaj jëm barzaq muy kiy sukuraat, nan ko jàngal suuratu yaasin, tiim bopp bi jàngal ko suuratu yaasin ci riwaaya biñ jële ci Maqil ibnu Yaasir. Maqil ibnu Yaasir solo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ni iqra'u suurata yaasin ala mawtaakum, ni ngeen di jàng saaru yaasin ci seeni way faatu yi buñ tollee ci wàccaay pour dem. kon loola tamit lu mat di bàyyi xel la, ndax suuratu yaasin day yombal sukuraat, waaye day dëgëral ak gëm ci kii demaale, yóbbaale ak gëm yàlla, waaye woyofal mettit wi tamit. waaye boobaa kon nan waaj ñu ñëpp kon jéem a mokkale ji suuratu yaasin, ndax fu nu fekkee kuy waaj ñu mën laa tiim jàngal la ko. mbokk yi warees naa fàttali nag kiy waaj fi mu toll ci waaj te ànd ak sago, warees na koo fàttali ni ko ndax doo bind li nga bëgg a dénkaane, ndax doo bind li nga bëgg a dénkaane, ndax dañuy bañ sa ginnaaw am lu luubu lu leerut, ndax doo ko bind bu fekkee ni bindu ko woon. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn jullit warut a fanaan ñaari guddi te am lu mu war a dénkaane te bind ko. nit ki day bind li mu war a bàyyi ginnaawam, waaye bu bindut dana fi bàyyi lëj bu neexute lijjanti. te bari na ku tëdd bàmmeel la ko sonal du dara lu dul ay lëj yu nekk ginnaaw te kenn lijjantiwu ko, te bari na lëj yun bëgg a lijjanti waaye xamuñu fu mu féete. loo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ni képp kuy dox ànd ak sago teela la bind ñi nga am lante ak ñi la ameel, ñi nga ameel ak ñi nga am lante, bind li nga bëgg a wax sa ginnaaw pour ñu defal la ko, ndax bu ruugi rotee ñu mën a sukkandiku ci bind. mbokk jullit yi lii lu war la ci képp koo xamante ni daa nekk ci waajtaay muy sukuraat. waaye mbokk yi sukuraat bëgg nañ ki ci tollu nan xool njabootam gi ñam ca gëwoon a jubu ci njabootam gi ñu nekk ci wetam, paa nag njaboot goo xamante ni fu mu ko mës a gisee dëndam rëcc. yooya doom moom sori woon jëmm ji moo gën ci ñoom ba jëmm ji wàcc. bépp doom joo xamante ni moog wajuram danoo tongoo woon ci dund, bu wajur yi tolloo ci sukuraat bëgguñu mu jege ko, ndax nam daan rëcc la dënn bi bu ko gisaatee dënn ba mën naa rëccaat. moo tax doom yi jubu woon wajur yi bëgg nañ bu tolloo ca waxtu yooya ñu jege si wajur yi, waaye ña jubu wutoon bi muy dund te ànd ak kattan ñooñu moom buñ sori woon barab ba moo gën barab ñuy teew foofa. mbokk yi buñ demee bam leer ne wàcc na liggéey, warees na noo gëmmal bët yi mooy sëlam ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni
ci hadiisu Ummu Salama ruu gi day topp bët yi day topp ruu gi di ko xool muy tàqali ko mu koy xool di ko xool ba noppi koo gis ndax malaaka bi bu jëlee ruu gi day yéega moom malaul aala ndax ruu fa mu dëkkoon lay ñibbi moo tax ruu kim xam te miin ko te yàgg a nekk moom kooku koy jël si ruu kim xam avant moo dugg ci yow kim xamoon mooy malaayika fa mu dëkkoon mooy malaul aala ki koy jël si waat mooy ka ko miinoon ka ko fa indi woon moo ko fay jël si kam miinoon xam lanteeg moom moo koy jël si bu ko jël see malaul aala la jëm ak moom li doomu aadama miin nag mooy yaram moom dañ koy bàyyi ak doomu aadama ndax doomu aadama ci yaram lay àtte da ngaa jeex baadu ay jafe-jafe ne ci yow de sa yaram wi nangam moom ab yaram la xam moo tax moom ñu bakkoog yaram mu robi ko moo tax ruu gi bu dee dem bët yi da koy topp bu ko toppee ba noppi koo mën a gis nag du am kàttanu mën a wàccewaat ay xefam moo tax ki ne ci wet gi na ko sëlëm mbokk yi lii ab wàccaay la gun war di waajal ku toll ci waaj pour dem barzaq bu demee ba set ba faatu tamit ba yëg ni faatu na cërëm yi nan ko jëlaat ndax waxtu faatu ak nit ñi ni ñuy faatoo bokkuñu nañ jël cër yi tàllalaat ko ba mu tàllalu ñu jël loxo ya teg ci dënn yi jël aw sagar takk ko ci bopp bi wàcce ko ci daaju sikkin wi nii ndax gémmiñ gi bañ a ubbeeku ndax boo takkul aw sagar gémmiñ gi day ŋa te gémmiñ gu ŋa rafetalul jëmm loolu war di jàng la loolu war di xam la ki mënu nit bu dee waaj mettit weeg wextaan wi day noonu lay def day dem nag ba ruugi génn dootu am kattanu mën a ñepp dañuy jël aw sagar takk ci bopp bi wàcce ko mu takk ñaari gaamu sikkin yi mbokk yi fi nii daanale suñ kàddu mooy ku fekke ab rob fekk fa ku fekk kuy sukuraat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nga fekk fa lii na la leer ne ko texe la yal na ci yàlla boole alaamaatu husnil xaatima mandarga yi wane ni nit ki ku am mujj gu rafet la yal na yàlla may ñu mujj gu rafet moo rek moo mat a ñaan mujj gu rafet yal na yàlla may ñu ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gis kuy sukuraat nga gis jëw a ñaq nga gis ko rasxul jabin nga gis jëw a ñaq bay sotteeku wala nga gis ñaq wataa ci kaw yëgal ni kii ku yàlla gërëm la moo ngi faatu waaye ku yóbbaale gërëm la mooy ku faatu nga ñëw fekk gis jëw yi mu ñaq loola ci màndargay wana ni kii ku yóbbaale ngërëmal yàlla la yal na yàlla boole ñu ko waaye bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ni ku yàlla nar a gërëm te du la laaj bàmmeel bokk na ca jigéen gu doon am doom ju lew te nekk jullit far wàcc ci liggéey ci am doom ga mooy jigéen gu doon matu bakkanam des ca matu ba bëgg bañ koo topp bañ koo audit ëllëg moo tax ñu teg ko wextan woowa wextan win ko teg foofa ca wextanu matu ga lam ca daj ba bakkanam des ca loolooy xisaabam ci bàmmeel loolooy xisaabam ëllëg yowmal qiyaam moo tax duñ ko laaj ci bàmmeel te du dekkee kenn du ko réglé yàlla soxorewut noona du teg kenn wextan ay yenn wextan yoo pare di la tegaat beneen wextan moo tax sallallahu alayhi wasallam seede ni ku faatu ci am doom na la leer ni ku yàlla lay gërëm a ngoog bëgg koo gërëm bëgg koo jéggal moo tax mu jaarale buntam foofa metti na nag lool waaye tawfiix la ci ki dem mbokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewaat ni koo leen gis mu faatu yàlla wërsëgal ko mu faatu bisu ajjuma yàlla nan ko am baa guddi ajjuma yàlla nan ko am baa bëccëgu ajjuma yàlla nan ko am ñett yi man maata yowmal jumu'a aw laylatal jumu'a aw nahaaraha ku faatu guddi ajjuma baa bisu ajjuma baa bëccëgu ajjuma na la leer ni ku nar a gërëm la moo tax ñu jël ko ci bis bi ndax ajjuma mooy bis boo xam ne malaaka yërmaande rek ak yuy jéggalul jaami rek ñooy wàcc mission boobu mooy ñoom rek ñooy wàcc ñi yor yërmaande yi rek ñooy wàcc moo tax benn imam bu mag imam Kisk radiyallahu anhu dëkkoon Égypte moom ñaanam gépp ba ca xatmul Qur'an sax bu ko dee ñaan la muy daana la rek mooy yàlla na ma yàlla jël bisu ajjuma moo tax bisu ajjuma tamit la ko yàlla jël yàlla defal ñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni amul benn jullit gu yàllay faat bisu ajjuma lu dul da koo bëgg a fegal bëgg koo muccal ci fitnay bàmmeel bëgg koo muccal fitnay bàmmeel ak laaj ba
moo tax mu faat ko bisu ajjuma illaa waqaahu llahu min fitnatil qabr kon ku yàlla bëgg a muccal ci fitnay bàmmeel moo tax mu lay jël bisu ajjuma yàlla defal ñu ko. kon lii ci mandarga yi la waaye koo fekk muy faatu baatam bi mujjee wax mu wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah képp ko leen dégg ci waxtu sukuraata mu wax ko mujj koo wax ci gémminam yonente bi nee na ku baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mujj ci sa kaddu àjjanaay sa kër man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daqala aljanna. abu zarri ni ko wa in zana mun ko wa in zana donte dafa njaalo mun ko donte daa njaalo woon lu bari boo déggee loolu mujj ci gémminam ku nar a mucc la ëllëg. mun ko wa in sariqa mun ko wa in saraqa saraqatin kathir donte da ngaa gis sax mu sàcc ay sàcc yu bari ku yàlla wërsëgal loolu da koo nar a muccal ëllëg yawmal qiyaam. kon nag yàlla na yàlla defal ñu mujj gu rafet yàlla na am mujj gu rafet. kon buñ bëggee wax ni kon liñ doon jàng tey mooy mukallaf bu ne war naa sonn ci ni ñuy waajale ku faatu. benn istati yi mooy aar yooyu ñuy yatt ci bant malaaka yërmaande du ko fekk ci kër di fa dugg. xaj kadalik naka noonu poupée muy nunus wala doomu tubaab yooyu noona bu mu ci mën a doon bu sagar bi bu këwsu bi yépp bu ko fa fekkee du mën a dugg ndax yooyu mook malaayika yërmaande jubóowuñu. kon kii sukuraat loola war nañ koo génne fa mu ne. mbokk yi nag beneen mbir mu yéeme gannaaw nag ay istati ak i nunus la malaaka yi ñëw ci kii sukuraat du mën a dugg. kon nag am na hôpital yoo xamante ni am na lu ñuy def ci kaw malade yi mu tiim leen loola di tiim malade yi kii xam ab poupée moo koy tey dugg lay tiim malade ya nag ak darab yeni lalal malade ya day amaale loola yenn saay ndax man fekke naa rob boo xam ne maa ko doon xob bi ci hôpital régional mu jóge woon feneen ñëw fa waaye mbalaan mam fa indaale yooyoo ca ne damaa wax mbokk yi nan gaaw dindi ko bam set yooya tamit nañ ciy bàyyi xel am na yuy tiim ay malaat te yooya sariya da koy tere te day tee malaayika bi yegg si am accès ci kii sukuraat waxutulaa nag darab bi mu tëdd nag ñu def ko ca nag xatta ba ci keesi néew yi sax yenn saa da ci am yi jóge bitim réew ñu nar a dugg ci margo yi fekk ci keesu néew boo xam daa am loola ñu nar cee dugal sa mbokk yor koo yóbbu na ñuy seetlu leen nekke la ñuy seetlu leen nekke kon kii sukuraat moom ñi koy taxaw rek ñoo ko mën a dimbali ñi koy taxaw rek ñoo ko mën a dimbali. beneen bi ci topp sang néew kenn du fa wax waaye léegi margo yi day mel ni danoo ne ci benn ab ëtt bu ñuy toog di waxtaan ñii équipe bii sang néew bi ñooy mujj mel ni ñoom tiimuñu ab néew. sangkaay yi néew day nekk barab bu raglu bu nu war a teewlu sa xel ne ci ki nga tiim jégmal barzaq di ko ñaanal yàlla ak di ko jéggalul yàlla waaye nga ne fa bëgg a commentaire lu ne. kon barab boo xamante ni kon doomu tubaaba nga fa dawkat muy xaj ay istati yooya nan ko wattandiku te kiy faatu nag bu demee ba toll ci sukuraat nañ jël jëmm ji ak bopp bi jàkkaarloo koo penku fexe ba mu jàkkaarloo penku nun ko nag mën a wëlbatee ba mu jàkkaarloo penku moo ca gën ba bu dee wàcc ruugay dem fekk booba mu nga jàkkaarloog penku. tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi yallahu wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana yallahu